رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki déglu jataayu Ramadan di ko dégloo ci Seneweb rajo noo ngi dellu siwaat di leen nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan buur bu tedd bi Mawlaana tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp yàlla nu ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul di ñaan sunu borom li nu wooragum mu nangul nu ko li ñu deseendi mu may nu wér gu nu ko wooree te bu nu ko wooree mu nangul nu ko ci mbaaxam. di woyal sunu bind bi ñu nekkoon ci wàllu seytaane ak i pexeem di delluwaat di muslu ci rabbuna tabaaraka wa taala borom asamaan ak suuf buur bi ci tur yu yëkkatiku yeeg melokaan yu rafet yi mu musal nu ci ay pexeem moom dong nga ci mën a musle keneen ku dul moom mënula musle ci ay pexeem moo ko bind def ci moom li mu def ci moom ci kàttan moom dong nga ci mën a musle. maam borom Tuubaa ci masaalik dafa joxe misaal ci seytaane wane ne dafa mel ni ku dugg ci kër fekk xaj ci biir kër ga mu ne nga dugg mu mbëw la walla mu utal si la moom xaj ba nee na bul fa nekk di jéem a xeex a xaj ba wool borom kër gi mu wax ak xajam am na ay baat yu muy wax walla nu mu koy def xaj ba dana dem tëddaat ca palaasam nga dugg ci jàmm sa yére du xotteeku du la màtt mu ne nag misaal mi mooy borom xaj bi mooy sunu borom tabaaraka wa taala xaj bi mooy seytaane loolu mooy misaal mi. kon soo bëggee mucc ci xaj bii di seytaane wool borom xaj bi ki ko moom muy sunu borom tabaaraka wa taala kooku moo la mën a musal ci seytaane muy misaal mu am solo. ku yàlla bàyyeeg moom rek mu nërmal la moo la man moo la mag ëpp lay pexe moo la man moo la mag ëpp lay pexe kon ku yàlla seetaan ak seytaane rek seytaane nërmal la waaye ku mucc ci moom yàlla la musal ci moom kon nañu muslu ci yàlla mu musal nu ci ay pexeem moom seytaane. su ko defee démb fukki yi nga xam ne moom la imam Samarqandi tudd ca tambihul gaafiliin te Muhammad Abdul Aati di ko nettali tuddaloon nañ leen fukki yooyu noonu le tey ñu ngi dooree fii Muhammad Abdul Aati di wax ni seytaane mu ñu rëbb mi
lu jiitu woon da daan feeñu ambiyaawu yeeg saalixiina yi yenent yi jiitu woon ak nit ñu baax ñi seytaane daf leen daan feeñu di wax ak ñoom mu ne wax ak naag yenent yi ku ci mel ne yenent yàlla nuux alayhi salaam am na waxtaan wu dox digganteem ak seytaane mu ne jëlal ñu nettali la waxtaan woowu ngir ñu jëlee ci ak waar ana lan la seytaane waxtaan ak yenent yàlla nuux abul aaliya moo nettali ne yenent yàlla nuux bi mu kostee gaal gi nga xam ne moom la ko sun borom waxoon na ca dugg moog ña ko gëm bi gaal gi kostee rek dafa gis iblis bi mu ko gisee daldi ne ko ahlakta naasa gharaqu min ajlik mu ne ko yow de alag nga nit ñi bu ñu labee yow yaa tax maanaam ña lànkoon ci xeetam bañ koo wuy si dugg si ci gaal gi ngir mucc mu ne ko ña des ca ndox ma yépp lab yow yaa ko waral alag nga nit ñi lab nañu ngir yow mu ne ko nag lan nga may digal fama ta'muruni ana lan nga may digal mu ne ko da ngay tuub mu ne ko wa hal li min tawba ndax am na lu ma mën a def ngir tuub pour yàlla baal ma mu ne ko waaw da ngay ñaan sa borom tabaraka wa taala da ngay ñaan sa borom tabaraka wa taala soo ko ñaanee dana ma pardonné Iblis a wax loolu yenent yàlla Nuux ne ko ñaanal sa borom rek ngir mu baal ma soo ko ñaanee dana ma baal yenent yàlla Nuux daal di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ngir mu baal yenent yàlla Nuux sunu borom wax yu ko ne ko tuubam de mooy mu sujjootal bàmmeelu aadama day dem ba fa ñu suul aadama ma nga xam ne moom laa ko waxoon mu sujjootal ko mu lànk na dem ba ci bàmmeelu aadama mu sujjootal bàmmeel bi su ko defee ma baal ko bi loolu amee mu ne ko moom yenent yàlla Nuux wax seytaane ne ko Iblis ah lag ma waxoon de def naa ko ñaan sunu borom ngir mu jéggal la ba nangu ne dana la jéggal ci benn sart mu ne ko ban sart la mu ne ko tasjudu li qabri aadam da ngay dem nga sujjootal bàmmeelu aadama Iblis ne ko ah ana lam asjud lahu hayyan fa kayfa asjudu lahu mayitan mu ne ko aadamaa ngi dund ma lànk koo sujjootal ku bañ a sujjootal kuy dund nooy sujjootalee néew ku bañ a sujjootal kuy dund nooy sujjootalee néew loolu noonu le la ko tontu lànk ne du ko sujjootal muy wane bonuk rëy gi ñu doon wax ca fukk ya Samarqand yi tuddoon ne seytaane dana fa jaar nit rëy moo jàpp Iblis moo ko alak lànk sujjootal aadama mi ngi dund mu dem ba am benn occasion pour mënoon a rëccu jóge ko ca toroxtaangeem googu mu amoon démb mooy ku toll ne yenent yàlla Nuux defal ko intervention digganteem ak boromam ba yàlla ne ko na def lii ngir ma baal ko mu lànk lu mu tontu ba aadama di dund dane woon ana xayrum minhu xalaqtani min neerin wa xalaqtahu min tinin maa ko gën danga ma bind ci ban moom nga bind ko ci safara danga ma bind kon ci safara moom nga bind ko ci ban kon maa ko gën safara day lekk ban loolu la ko yàlla ne faxruj minha fa innaka rajim ci la ko yàlla alagay
jële ko ca rangu malaaka ya mu jóge fa ñëw nekk seytaane te ku baax ku sell la woon. bi aadama génne àdduna ñu suul ko at yu yàgg-yàgg yonent yàlla nuux ne ko sa borom nee na boo sujjootalee aadama mu baal la mu ne ko nu may sujjootale bañ a sujjootalee kuy dund bàyyi ba mu faatu nekk néew ma koy sujjootal moom iblis. loolu day wane alkane gi mu làmboo moom seytaane. mu ne am na beneen riwaaye boo xam ne dafa wax ne waxtaan wi mi ngi doxoon diggante yonent yàlla Muusa alayhi salaam ak iblis. ñu ne lii nii nga xam ne moom la ko Nuux wax am na ñu ne Muusa la ko waxaloon. Muusa la sàkk woon ci moom ngir mu defal ko intervention digganteem ak boromam. Muusa yegge ko li yàlla wax pour mu sujootal aadama mu lànk. ñu ne Muusa la dañuy wax ni bi loolu amee iblis dane ko lii nga xam ne moom nga ma defal rëy na ci man sàkkul ma intervention sama digganteeg sama borom kon it dana am lu ma la baaxe ma nit. iblis di baaxe yeneen ci yàlla Muusa alayhi salaam. mu ne ko nag ma fàttaliku ci ñett bërëb boo ma fi fàttalikoo duma la alak soo ma fàttalikoo ci ñett bërëb yii duma la ci gaañ. mu ne ko yan ñett bërëb la mu ne ko uzkurni xiina tëxdëb boo meree fàttaliku ma ndax jamonoy mer fa inna wajhi fi wajhika wa ayni fi aynik wa ajri alayka majriya dam. mu ne ko boo meree sa kanam gi lay dëpp sama kanam lay dëpp ci sa kanam sama bët yi ma dëpp ko ci sa bët di daw ci yow comme ni deret di dawee ci yow. mu ne jamonoy mer noonu lay jëflanteeg nit sama kanam lay dëpp ci kanamam ci ngay gisee nit bu meree kanam gi mel ne day tàkk bët yi di raf seytaane ci dugg. waaw seytaane mooy dugg ku mer moo tax muy mel noonu bu meree. mu ne ko nag may daw ci sa deret ji may daw ci sa yar ci yow comme ni deret di dawee ci yow mooy sa yaram bi tàng jër di ñettatati jamono yooyu nit ki meree. mu ne ko nag ma fàttaliku ndax dama fay nekk ak nit te bari na ku ma belese gaañ la te foofu laa jaar ci gaañ la muy jamono yi nga meree. wata yeneen tamit ne la boo meree rek demal nga jàppi waaw demal nga jàppi ndax ci seytaane la bàyyeekoo te ndox seytaane ci safara lañ ko bindee te ndox day fay safara. mer ci seytaane la bàyyeekoo seytaane ci safara la bàyyeekoo ndox day fay seytaane. mu ne boo meree jàppal day wàññi mer day wàññi mer. moo tax mu ne ko jamono yi nga meree nag ma fàttaliku ndax damay jaxasoog nit lool jamono yim mere. mu ne ko kon bàyyi ma xel. mu ne ko itamit jamonoy xare bu jotee nag ma ci bàyyi xel ndax doomu aadama bu demee war a taxaw ci xare pour war a jëmmarloog noonu damay ñëw di ko fàttali njabootam ak soxnaam ak i doomam ba mu daw bañ a dem ci xare ba. mu ne ko kon bu xare taxawee ñu war a xeex ci yoonu yàlla nag ma bàyyi xel ne bari na koo xam ne foofu laa koy songee. damay ñëw ne la boo dee ci xare bi mais sa doom yi nu ñuy def sa njaboot gi nu ñuy def sa soxna nu muy def nee na noonu lay nekk di la jax-jaxal ba nga daw bañ a bokk ci xare ba. mu ne ko kon jamonoy xare fàttaliku ma. mu ne ko Muusa maa ngi lay dénk wa iyaaka an tujaalisa imraatan laysat bi daati mahramin maa ngi lay moytandikuloo ngay toogaaleeg jigéen joo xam ni nekkul sa koj armal. maa ngi lay moytandiku ngay toogaaleeg jigéen joo xam ni
nekkul sa koj armal waaw nekkul sa koj armal maa ngi la koy dénk ndax fa inni rasuluha ilayk wa rasuluka ilayha mu ne ko ndax man ndaw si sama ndaw la ci yow yawit sama ndaw ngay doon ci moom jamono yooyu waaw sama moom ndaw si man ndawam laay doon jëm ci yow manit sa ndaw laay doon jëm ci moom jamono yi nga toogaal ak jigéen joo xam ne du sa koj armal mu ne ko nanga ko moytandiku toog ak jigéen joo xam ne jigéen ji daganu la wala nekkul sa koj armal moytandiku ko du sa mag du sa rakk du sa yaay du sa bàjjen du sa tànt jigéen joo xam ne alxayri mën naa dox ci seen diggante moytandikul toog ak moom moytandiku ko ndax ñaareel foofu la seytaane ñëw porox ndollu xool loola ndaw si roggi ko xool ko ndaw si tamit catal la moom tamit léegi seytaane mi ngi lay yónni ci ndaw si wala yaa ngi yónni seytaane ci ndaw si tamit mi ngi yónni seytaane ci yow ma ngay taaral ndaw sa ci say bët di la taaral ci bëtu ndaw si te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam professeur bu mag ba waxoon ne jigéen ak góor du ñu wéet mukk lu dul seytaane moo leen ñetteel fu ñu wéetee rek ñoom ñaar seytaane moo leen ñetteel bari na njaaloo goo xam ne wéetaaye ko indi wéetaay néew na njaaloo am lu dul ne toog am na waxtaan laamiso ba wéet am ba njaaloo di am seytaane nag dana gaaw lool ci songu góor ak jigéen ci kaw ñu toog ba yegg ci wéetaay ba njaaloo man caa juddoo moo tax mu dénkoon yenent yàlla Muusaa ne ko moytandikul di toogaaleeg jigéen mu ne am na ñu wax ne wax ji moog yenent yàlla Iisaa alayhi salaam la ko séqaloon moog yenent yàlla Iisaa alayhi salaam ñoo ko séqoon Makxuul Abu Usmaan ne Iisaa bis alayhi salaam dafay julli yéeg ci kaw montagne ba fa la taxaw di julli moom yenent yàlla Iisaa alayhi salaam Iblis dikkal ko ne ko alasta tu'minu bil qadaa'i wal qadar xanaa du yow gëm nga ne yàlla lu am moo ko dogal mooy àtte mbir yi mu ne ko aha kay Iblis ne ko kon jugeel ko ci kaw montagne bi nga daanu ci suuf dara du la dal lu dul lu yàlla dogal ci yow ak a kàccoore Iblis ak a kàccoore Iisaa alayhi salaam ne ko yàlla mooy nattu ay jaamam di seet fu ñu toll waaye du jaam yi ñooy nattu yàlla di seet fu mu toll waaw nekkul yow yaay testé yàlla mais yàlla di ko nattu waaye yàlla moo lay nattu di seet bokk na ci nattu yàlla yow jaam bi nga ñëw ne xaaral ma naan poson bi su ma dee yàllaa ma rey déedéet yàlla santu la nga naan poson déedéet mën nañ la ko nàndal te xamoo ko su boobaa ñu ne nattu yàlla la moo la nattu waaye yow du yow yaay nattu yàlla di seet ndax su ma defee lii dara dana ma dalam déet ndax lu am yàllaa ko dogal doo sukkandiku ci lu am yàllaa ko dogal ba dugg ci lu lay rey seytaane léeg-léeg foofu lay jaare nit ci pexeem yi la bokk mooy day ñëw gis nga comme lii mu wax yonent yàlla Iisaa gëm nga dogali waaw gëm nga ne yàllaay tegee lépp lu am mu ne ko waaw mu ne ko jugee kool ci kaw montagne bi nga cëppeelu daanu dara du la dal lu dul lu yàlla dogal mënoon na ñëw ne waaw ma def ko bu ma dara dalee yàllaa ko dogal waaye dana ko déedéet jaam ñii yàlla santu leen pour ñuy natt seen borom di seet ndax buñ defee dara
borom bi dana leen faatam du leen faat déedéet yow la yàlla di nattu yow waaye pas yow nga ñëw ne yaa ngi nattu yàlla subhaanahu wa taala loolu dafa mat a xam dafa am solo waaw dafa am solo nit mën na ñëw rek ne la gëm nga ne yàllaay rayee mu ne la waaw gëm nga ko dëgg-dëgg mu ne la waaw su dee li ngay wax dëgg la jëlal poson bi nga naan ko bu dee gëm nga ne yàlla mooy rey bu yàlla dogalu ne da nga dee boo ko naanee doo dee nga nekk fa naan da ngay gëm-gëm lu yàlla jël poson bi naan ko boo dee yaa rey sa bopp boo dee yaa rey sa bopp yàlla santu la pour ngay naan poson di tester ndax dana la reyam du la rey santu la loolu seytaane moo koy def seytaane mooy ñëw fekk lu lay alak mu digale ne la dugg ci lu am yàllaa ko dogal comprendre goo yow ba léegi yàlla ni muy dogalee yow nga ñëw yow jël dogal bi këppoo ko yow toog te du noonu waaw du noonu da ngay toog ba mbir yi ñëw dal ci sa kaw nga nangu ko gëm ne yàllaa ko dogal mais pas nga dem fekki mbir yi pas nga fekki mbir yi da ngay toog dee ñëw wala feebar ñëw wala nga nangu ne yàllaa ko tegi waaye soo ñëwee ñu ne lekk gi ku ko lekk feebar wala ku ko naan feebar nga ne ah feebar moom yàllaa koy tegaate lekk-lekk gi naan gi feebar mais yaa teg sa bopp feebar ba lu ñu wax ne lii boo ko defee lii mi ngi ci danger dawandiku ko loolu ci gëm dogali sax la bokk ndax dafa am ay mbir yu am njeexit du dëñ yàlla def na ci jaan dangar def na ci safara lakke def na ci paaka gaañe def na ci fetal raye donte yooyu yëpp bu soobee yàlla benn du ci am njeexit waaye nag ci yooyu am na njeexit yu ci am yu ci yàlla def ba pare def na ci poson mu mën a raye def na ci jaan mu mën a màtte mu am dangar ju mën a faate def na ci safara mu mën a lakke waaye yooyu yëpp bu ci sun borom àndul dara du àntu waaye nag bu ko soobee mu ànd ca loola àntu waaye seytaane bu la utee amu la mën na jaaree ci fu mel noonu pour yàqal la mooy da ngay wax ne gëm nga yàlla rek léegi rayal sa bopp defal lii ndax dara dana la ca dal woola ci cadre bu mel noonu ba dugal la ci lu lay lor mu gàllankoor la tey bu ñu waxee ne julli ak yenn jaamu yàlla yi wér a koy gunge pour nga mën ko def na mu baaxee da ngay wér soo wérul pour nga mën ko amal du yomb na mu waree rawatina léegi wér googu nga war a sàmm seytaane ñëw xam ne yow mii feeg yaa ngi wér du la mën a dugg yaa ngi jaamu yàlla na mu waree mu xam ne ci wéradi la mën a jaar dem dugal ci sa xel mi gaa yi daal dañuy aayal rek dañ naan lii ku ko def dara dal la nangam dañoo gëmut yàlla rek mais boo gëmee yàlla da nga xam ne yàlla mooy tegaati feebar nangam ak nangam dugal ci sa xel mi yooyu noonu le nga jàpp ne da ngaa gëm yàllaay sa ngëm dafa dëgëreey ba tax nga dugg ci lu lay lor feebar mu belese la gàllankoor la ci jaamu sa borom tabaraka wa taala waaw seytaane dafa sew moo tax gis nga lii mu wax yeneen yàlla Isa mën na koo wax keneen kooku du comprendre def li ko seytaane sant gëm nga yàlla mu ne la waaw nga yéeg ci étage mu ne la cëppeelul lii taxul nga dee bu yàlla nammul ci yow nga dee doo dee waaye jógee ci étage cëppeelu day rayaate donte bu soobee yàlla nit mën na jógee cinquième étage wala 10e wala 20e mu jóge fa daanu te dara du ko dal bu soobee yàlla waaye nit jógee na benn étage daanu ñàkk bakkanam kon bul dugg mukk ci ne yaa ngi testé dogal yi di seet ndax dana antoom du antu loolu yàlla santu la ko da ngay toog xaar mu ñëw nga nangu ko waaw da ngay toog xaar mu ñëw nga nangu ko am na ñu wax ne wax jooju mi ngi doxoon diggante mag yenent yàlla Zakariya alayhi salaam Zakariya dafa gis Iblis mi ngi yor ay buum mu ne ko waa buum yi nga yor nii lan la mu ne ko buum yi de laay rëbbee mooy bànneex buum yi mooy bànneex ci laay rëbbee
doomu aadama yi ngir am leen ci lay rëbbee doomu aadama yi ngir am leen mu ne ko waaw ndax am na lenn loo xam ne mën naa tax ma mucc ci bànneex mu ne ko waaw ndax mën naa am lenn luy tax ma nga rëbb ma ba jàpp ma ci bànneex yooyu noonu le mu ne ko waaw bari na bu ma la jàppee te maa ngi ko jaaree ci regg sa biir fees ma soxlaal la ba doo tudd yàlla mu ne ko ndax am na feneen foo mën a jaar mu ne ko déedéet ci regg rek laa mën a jaare nit pour defloo ko li ma ko defloo ndeysaan ci la yonent yàlla Yaxyaa ne dootuma feesalati sama biir mukk ak ñam Iblis tamit ne war na ci man dootuma laaye biireeti benn jullit gannaaw wax na yonent yàlla Yaxya lii tax mu mën a dugg nit yonent yàlla Yaxya jaare fa ngir moytandiku ko mu ne ma ne dootuma joxati conseil benn nit dootuma joxati conseil benn nit ndax su mu leen xamalee lii tax ñu rëcc ma dañ may rëcc kon ñu bàyyi ci xel moo tax weeru koor am solo ak di ñeme xiif te boo xoolee li seytaane wax ne du mën a jaar fenn nit lu dul ci regg dëgg la de yu bari yu ñuy tal boo reggee nga koy tal rek yu bari bu biir bi feesee ci ngay tal wax ju bari dem fenn def naka su dul noonu fecc ak gis nga kuy fecc xiifut marut amul problème moo tax ku bew dëgg mën a fecc ku bew dëgg man fecc mooy li suñ mbokk ma xaaj Fàllu Siise wax ne kuy fecc wutoo yàlla amoo ko waaw kuy wut yàlla du ko tal ku ko am du ko sañ kuy fecc wutoo yàlla amoo yàlla kuy wut yàlla du tala fecc ku ko am dootu ko sañati du ko ñemeeti ñu bàyyi ko xel moo tax bu biir feesee rek ci la nit di cëppi waaw bu biir feesee ci la nit di cëppi bàkkaar yi nga xam ne moom la làmmiñ di toggoo yépp ci biir bu fees ñaareel la làmmiñ di toggoo bàkkaar yooyu waaye su biir bi xiifee noppeeg nelaw ngay gën a tal waaw te nelaw ya sax nag du neex waaw nelaw ak biir bu xiif moom du neex waaye seytaane fi muy jaar pour dugg nit mooy mu lekk ba biiram fees mu naan waaw kay buntu yëpp ubbeeku na ci yu bon ñeel ko loolu la waxoon yonent yàlla Yaxya alayhi salaam waaw su ko defee kon ñu doyloo loolu tey ci wàllu seytaane gën a yaatal ci li des ci waxtu wi ci Moustapha Kanjour ndax day laalaat tey lu bari ci wàllu seytaane ak ni muy def rawatina yenn point yu am solo yu ñu war a bàyyi xel yuy tax ñu mucc ci seytaane muy jinne ci yu ñuy sàggane te ëpp naa sàggane su ko defee ñu dikk ci yooyu noonu la incha allahu taala dana am solo pour ñu xam ko ndax bari na ku seytaane fitnaal te réere yu mel noonu ak sàggane ko moo tax mu fitnaal la su ko defee ñu déglu lii incha allah te ñëw ci Moustapha Kanjour رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام قد شمرت
لحبيبنا أكمام. tabaarakallah démb waxoon nañu ci fi muy leeralee wane ne jinne pour muy soppeeku jóge ci melokaan wi ko yàlla bindee dem ci beneen melokaan lu diis la ci jinne yi mu ne te dañuy tiit sax ñi koy def ngir di ko def te ñaareel jinne yi soppeeku mi ngi mel ne agresseur ci nit ñi ni ñu mel noonu la ñuy mel néew na jinne ju baax di def lu mel noonu mais jinne yi nga xam ne ñoo safaanu nekk ay seytaane ñaareel ñooy soppeeku di tiital nit ñeeg yu mel noonu waaye jinne ju baax dëgg day ragal lu mel noonu mu ne ko wax lan lañ ciy ragal ci soppeeku googu noonu mu wax ko wane ko ne ko am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo am xam-xam mën na am turu yàlla yu ñu sukkandiku jinne soppeeku rek ñu tëj la foofu ba dootoo mënatee delluwaat ca melokaan wa nga meloon ba ñëpp di la gis xale yi di la foye ci la leerale woon yenent beeg saxaaba yi ba mu leen waxee seytaane ñëwoon doon bëgg a yàq julleem ba mu bokk ko ba bu bañul woon am pouvoir bu toll ne ba Suleymaan amoon ca jinne ya kon dana yeew seytaane ba bu xëyee xale Madina yi fii lañ koy foye ci jàkka ji loolu noonu le leeraloon nañ ko démb moo tax mu wax ko ne ko ñun ci sunu biir jinne juy soppeeku dañ koy jàppee comme ñuy dog yoon ci yéen maanaam comme agresseur ci yéen mu ne bu fekkoon nit ki am na possibilité mën a gis kilifa jinne yi kalaame ko ne diwkat dafa soppeeku woon démb ñëw tiital ma mu ne dañ koy teg daan comme tëj ko kaso wala ñu jàpp ko dóor ko dana leeral wane ne jinne yi dañoo am seen état président day am ay ministre am ay police ak gendarme ak kasoog yooyu yëpp jinne yi dañ ko am comme ñun niñ ko amee noonu lañ ko amee maanaam organisation lañ yor dañoo am seeni imam am seeni xalifa am diine am yëpp ñi nekk ay catholique ñi nekk ay juif ñi nekk ay wahabiya ñi nekk tasawuf ñi nekk chia yooyu yëpp dafa am ci biir jinne yi muy lu doy waar ni mu amee ci nun noonu la amee ñoom ci seen biir moo tax jinne bu jalgatee feeñu ni tiital ko jommal ko su nit ki mënoon a am possibilité day dem porter ko plainte ci kilifa jinne ya dañuy wër jinne ji def lu mel noonu ba gis ko jàpp ko benn ñu tëj ko kaso wala ñu jàpp ko duma ko mu ne ko wax bu fekkee nag kilifa googu nit ki war a kalaame dafa nekk seytaane bu féeteerlu comme kële moom boobaa nit ki nan lay def Muhammad Isa Daawud laaj ko Moustapha Kan Jour ne ko ah su boobaa nag li fi sës rek mooy mu kalaame ko sunu borom ashakwa ilallahi afdal jàmbat ko ci suñ borom kalaame ko moo gën alujuu ilallahi afdal wéeru ci yàlla kalaame ko loolu ko jinne ji def jommal ko tiital ko loolu moo gën waaw mu ne sax ki nga xam ne seytaane daf koy feeñu di ko tiital ñaareel day nekk koo xam ne am na lu ko lié ak seytaane waaye bu fekkoon ne daa nekk koo xam ni day wéeru ci yàlla di dellu ci moom nee na seytaane du ko mën a tiital du ko mën a feeñu di ko jommal seytaane du ko mën a tiital du ko mën a feeñu di ko jommal su nekkoon kuy dellu ci yàlla wéeru ci yàlla Muhammad Isa def commentaire foofu ne Abi Tayah dafa nettali ne dama laaj Abdurahman ibnu Xanbash at-Tamimi radiyallahu anhu mu nekkoon mag ma ne ko waaw ndax fekke woon nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw fekke naa jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko guddi googu ñuy nettali na ci la ko seytaane feeñu woon nga xam ne keroog xaw nañ ko fitnaal
ndax guddi googu noonu le naka la yenent bi defoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw seytaane yi dañu cëppeelu ci kanamu yenent bi seytaane yenent bi dafa toog rek mu cëppeelu ci kanamam fekk boobu mi ngi nekk ci àll bi ci xur yi seytaane ne cëpp ci kanamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ay seytaane yu bari la ay jinne yu bari ñoo ne cëpp ci kanamam mu ne am na ci biir seytaane yi benn boo xam ne mi ngi yor jumu safara mi ngi yor jumu safara bëgg a lakk kanamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir seytaane yi benn seytaane mi ngi ci yor jumu safara utali yenent bi di ko bëgg a lakk ci kanam ci noonu nag la Jibril ne lay ne cëpp ne ko Muhammad waxal lii may wax Jibril tàmbali naan a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa wa dara wa barra wa min sharri ma yanzilu min as-samaa'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri fitani al-layli wan-nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khayrin ya rahman yatruqu bi khayrin ya rahman ñaan gi la Jibril jàng yenent bi jàng ko mu ne ci saasi te la seen safara sa fay ñoom ñëpp ñu daw ñoom jinne ya waaw safara sa ci la fay ñoom ñëpp ñu daw dafa musulu ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci turam yu mat yi ci lépp lum bind sos ko moom sunu borom tabaraka wa taala sàkku ko ak ayu lépp luy wàcc bàyyeekoo ci asamaan wala muy génn ci suuf wala muy yéeg jëm ci kaw wàcc bàyyeekoo ci asamaan wala muy jógee ci suuf di yéeg jëm ci kaw asamaan ak ayu fitnay guddi ak bëccëg ak ayu lépp luy fëgg lu dul luy fëgg di indi yiw loolu la ko Jibril wax ne ko wax ko yenent bi wax ko bi mu ko waxee rek jum bi nga xam ne mooy jumu safara bi jinne ji wax yoroon dafa fay jinne yi daal di daw xadisu Abu Yaala la ak Ahmad ci wéeruwaay bu wér waaw ci wéeruwaay bu wér loolu moom la Moustapha Kanjour wax ne bu fekkoon ne nit ki nga xam ne seytaane mi ngi koy feeñu di ko fitnaal di ko jommal ak yu mel noonu di ko tiital su nekkoon kuy wéeru ci yàlla kon seytaane du man loolu moo tax jullit bi war a xam lu muy musloo waaw war a xam lu muy musloo lu mel ne fatiha ayatal kursi qul wallahu ahad fallaqi naasi ab jullit lum sàggan war na man ayatal kursi fatiha ayatal kursi qul wa fallaqi naasi saar yooyu jullit lum sàggan war na ko man rawatina ayatal kursi ci muslaay ci wàllu seytaane ak njeexitu suratul baqara muy amana rasul ku nekk na ko jàng man ko waaw ku nekk na ko jàng man ko ndax tey bari na ñoo xam ne seytaane yi da leen di feeñu fitnaal leen ci nelaw léeg-léeg bu ñu tëddee rek dootuñ amati jàmm gént tiit seeni njaboot gént tiit te yooyu yëpp seytaane moo ciy participer nga defee nag booy muslu di dellu ci yàlla di sellal di julli di jàpp di jàng ay ayatal kursi loolu da lay protéger ci seytaane ba du am ci yow benn accès bi waaye bu dee yaa nga ca caaxaane déglu musique tux cigarette fóon lu bon doo julli doo jàpp waaw may ubbil nga bunt yëpp seytaane ci sa bopp gis nga ba ci góor gi nekk ak soxnaam yenent bi jox na la ngànnaayu protégé wul ci seytaane balaa mu laa lor wala muy lor njaboot ngay juddoo ci séq ga ngay séq ak sa soxna mu ne la balaa nga ànd ak sa soxna neel allahumma janibna shaytaana wa janibi shaytaana ma razaqtana yow yàlla nga ñu teetal seytaane musal ñu ci seytaane musal ci seytaane lépp loonu wërsëgal muy suñ njaboot nit ki warul sàgganee lu mel noonu booy ànd ak sa soxna nga ñaan yàlla lépp lu ci soqee ko mu protéger ko ci seytaane yéen it mu protéger leen ci seytaane ndax jinne am na possibilité bu nekk ba ci góor di ànd ak soxnaam mu ñëw participer ci moom it di ànd ak soxna ci soxna si seytaane mën na ko def moo tax yenent bi ne la neel yàlla musal nu ci seytaane man ak soxna si bu fekkee am na lu soqeekoo ci ànd gi ñuy ànd loolu na nga ko musal ci seytaane allahumma janibna shaytaana wa janibi shaytaana ma razaqtana pour wan la yenent bi jàngal nañu lu ne pour lu ñu muccal ci seytaane xanaa ñun ñoo ko sàgganee rek di tëñex-tëñexi waaw ñun ñoo ko sàgganee di tëñex-tëñexi waaye lu ñuy musal ci seytaane lu mu mënti doon
rasulullahi jàngal nañu ko sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko su ko defee kon yooyu ñu ci bàyyi xel di muslu waaw di muslu dafa am solo di muslu moo tax mu ne ko bu nekkoon koo xam ne dafay wéeru ci yàlla di dellu ci moom kon seytaane du leen mën a tiital ak di leen feeñu di leen lor noonu mu ne kon jinne dafa am ay yoon yu muy jaar ay tëralin yu muy jaar ay plan yu muy teg pour mën a am accès ci nit ki mu ne ki muy gën a mën a am accès ci moom mooy ki nga xam ne dafa sori tudd yàlla doo zikkar ak di sàggan ci dellu ci yàlla ci jaamu ko ak bàyyi farata yàlla yi ak ñàkk a laab ak di dox ci yoon yu wéet ak ci armeel yi nga ciy dox guddi ak ngay dox te àndoo kenn yow kese nee na ñu mel noonu seytaane day am accès ci ñoom jinne dana dugg koo xam ne du tudd yàlla dana yomb lool pour jinne dugg ko ku dul tudd yàlla doo zikkar doo jàng alquran doo julli ku sàgganee julli sàgganee njàpp sàgganee jàng alquran sàgganee di tudd yàlla lu bari seytaane dana am accès pour dugg la nee na jinne yi tamit léeg-léeg mu dugg koo xam ne day dox ci yoon yu wéet dañuy tere di dox fu wéet foo xam ne kenn nekku fa yow kese nga nekk fay dox danger la wóorul jinne yi dañuy nekk ci bërëb buñ gisul kenn nekk fa yow rek nga nekk fa dañ lay topp ak lan dem ci ay armeel guddi armeelu guddi jinne yi dañ fay bari dañ fay nekk ñaareel nit mën na dugg ci armeel rek jommee fa jommi ak ngay dox yow kese te àndoo kenn dox nga nekk ñaar nekk ñett rek jinne ragal na leen waaye yow kese ngay dox te àndoo kenn jinne dafay am accès ci yow jinne dafay am accès ci yow moo tax mag ñi yàlla ñu leen yàlla fayal gis nga yu bari yuñ doon aayal ñu naan non yooyu bidaa la rek ay aada la rek attention defal attention bu baax loo dégg réew mi ñu aayal ko rek tey ci ndax ñaareel texte bu wér ci diine moo ci dikk far aayal ko xam nga mag ñi bu ñaan la moytul njolloor ak nangam ak dox yow keseeg armeelu guddi baaxul ak yooyu ñu naan la baaxul léeg-léeg nga sukkandiku ci naan yooyu de moo ay bidaa la rek te fekk du bidaa diine la day am yuy loraate yoo xam ne dafa nëbb te jinne dafay profitoo kuy dox ci yoon moom kese ci moom di dox te àndoo kenn rawatina mu nekk guddi wala ngay dugg ci armeel yow kese guddi di dox te loolu xadiisa ci dikk dox yow kese Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne law anna naasa ya'lamuuna min alwaxda maa aalamu maa shaara raakibun bi leylin waxdahu mu ne nit ñi bu ñu xamoon ci li nekk ci yow kese di dox yow kese bu ñu xamoon li ci nekk comme ni ma ko xamee mu ne kenn du war gawar di dox yow kese guddi kenn du war gawar di dox yow kese guddi ba ci yow kese sax nga yor sa oto nekk ci àll bi guddi yow kese di dawal risque ngi ci te loolu ñi yàgg yor oto di dawal guddi xam nañ li ma wax léeg-léeg nga dawal ci oto ba yem ci dara boo dëgërul bopp rek am loo xam rek danañ la massacrer jinne yi ndax léeg-léeg ci tali yi la ñuy nekk di def li ñuy def bari na accident bu am guddi ñoo ci participer yooyu dafa génn lu ñaan non yooyu boo ko jàppee gëmoo yàlla ci gëm yàlla la bokk yu mel noonu nga sóoraale ko bàyyi ko xel ci gëm yàlla la bokk di moytandiku yenent bi mi ngi nii moo la ko wax ne nit ñi bu ñu xamoon ci li nekk ci dox yow kese guddi yor sa gawar war sa fas yow kese ngay dox ci àll bi wala gëléem wala oto wala lumu nee na kon kenn du dox guddi moom kese yor gawaram di dawal yow kese yor sa oto di dawal yow kese bu nit ñi xamoon ci li ne ci guddi comme ni ma ko xamee man sallallahu alayhi wa sallam
xadis boobu Buxaari ak Tirmidi ak Ibnu Xuzayma ak ñoom ñëpp soloo nañu ko waaw soloo nañu ko kon ñu bàyyi ci xel mag ñi dañ daan wax moytul dox njolloor moytul dox timis moytul dox yenn heure yi waaw yooyu yëpp dafa am lu koy waral waaw ba tax ñu tere ko dafa am lu koy waral ba tax ñu tere ko gis nga heure timis boo demee ci Ibris Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mi ngi wax ni bu la yàlla mayoon kasfu heure timis jot heure timis mu ne da ngay gis jinne yi dañuy daw di làqatu ci jigéen ñi rawatina ñi ëmb ak xale yu ndaw yi ndax dafa am leer gu bari guy bàyyeekoo ci asamaan di leen lakk ñuy daw di làqatu moo tax ñuy wax naan bàyyil ba timis gi maase bul dox njolloor ndax bari na ku am feebar bu ko dugg rawatina ngelaw li seytaane di sànni ñenn ñi pour sol leen yenn feebar yi boo gëstoo dëgg-dëgg ngelaw la mi ngi ko duggee ci waxtu timis wala mu duggee ko ci waxtu njolloor waxtu digg bëccëg waaye loolu léegi booy Dakar yi xamuñ ko heure bu leen neex la ñuy dox moo tax lu ne di leen dal waaye boo demee ci àll ba dañuy am yu bari yu ñuy dawandiku te yooyu noonu ay réalité moom moo ko firndeel moytandiku ko ci gëm yàlla la bokk wëkkiirlu ci yàlla dàqontewul ak yu mel noonu nga dawandiku ko waaw da ngay xam lii gaañe nga moytu ko ba noppi wéeru ci yàlla waaye doo toog xam yi gaañe ba noppi nga song ko naan damay wéeru ci yàlla xamoo li xew sëriñ Babacar Si moo doon wax ne inna tawakkula waadin laysa yaslukuha lu mooy ku mun muñ ya ak wéetal borom julli ya mu ne wëkkiirlu ci yàlla ku am ñaari ngànnaaya ko man dëgg-dëgg mooy tawxiid bu wér ak muñ gu wér kookoo man wëkkiirlu bu wér waaye bu loolu amul rek dut dana am bu tawxiid bi wérul muñ gi wérul nga ne damay wéeru ci yàlla di wëkkiirlu da nga saalit kon yooyu nga xam ne moom mooy faral di am nit ki di dem ci ay àll guddi moom keseek di dox ci yoon yu wéet ak yooyu nañ ko moytandiku Moustapha Kanjour a ngi nii moo ko wax ne bari na jinne fu mu duggee nit ci sàggan tudd yàlla bañ a dellu ci yàlla bàyyi farata yi ñàkk a laab di dox ci yoon yu wéet yi ak ci armeel yi guddi di dox àndul ak kenn moom kese muy dox foofu lay jaare léeg-léeg bu dee li mu wax ci ñàkk a laab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci sahih Muslim Ibnul Asim al-Ash'ari moo nettali ne yonent bi nee na laab mooy genn wàllu ngëm yàlla Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi duñ dugg néeg boo xam ne estati daf fa nekk wala xaj wala ku am janaba dana ñëw léegi ci li ñu bëgg ko am janaba mu def ko janaba mooy ko ànd ak soxnaam jigéen ci ànd ak borom këram ba noppi ñooñu dañoo am janaba ñaar ñooñu néeg bu ñu nekk malaaka yërmande du fa dugg néeg bu ay estati nekk ay yett lu ñu yett comme ni muy baree léegi ci kër julli ñi da ngay dem fekk fa ñu yett nit ay estati teg ci seeni saal di ko rafetalee ñenn seen armoire lañ koy teg te néeg bu estati nekk lépp lu am ruux ñu yett ko moo xam nit la xaj la fas la mbaam la nag la waaye am na ruux nga yett ko teg ko ci kër gi na la wóor ne kër ga malaaka yërmande du fa dugg ak xaj kër gu mu nekk lu dul ne xaj boo xam ne day garder kër wala muy garder jur waaye bëggub xaj rek di tubaab lu jël xaj dugal ci sa biir kër xëy di toppatoo jëndal ndawal di raaye ka dem ak a ñëw sa kër googu noonu jinne yaa fay fees del malaaka yërmande duñ fa dugg te tey ñaata jullit ñooy rey tubaab yi ci uti xaj def ko ci seen biiri kër te xaj ba deful fa dara lu dul rek bëgg ab tubaab yi jëlub xaj muy fanaan ak yow ci sa biir néeg ak nangam kuy fanaan ak xaj wax dëgg fa yàlla jinne yi seytaane yi ñu ngi fees dell ci sa biir kër ndax malaaka yërmande ya nga xam ne ñooy tax jinne ya ragal faa dugg duñ fa dugg ak lan ko am janaba dañ la digal pour nga jàpp balaa ngaa tëdd danañ ci dikk léegi ku defee yooyu ñu koy bàyyi xel bu baax am na beneen xadis boo xam ne xadisu Bazaar la Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu moo ko nettali muy athar lu jógee ci Abdullah ibn Abbas
mu ne ñett ñi malaaka du leen jege ku amee janaba ak ku màndi ak ku riixoo zaafaraan ku tuuroo zaafaraan li ñuy wax zaafaraan mooy li ñuy wax safron ku ko tuuroo rawatina ngay góor ñu ne bu dee jigéen nag moom seen parfum la waaye góor gu ko tuuroo safron moom defe naa amul xet gu neex goo xam ne sax dana tax ñu tuuroo ko waaye mu ne ku ko tuuroo malaaka yërmande du la jege ñu bàyyi xel loolu bu baax di taqoo laab bokk na ci liy musale ci jinne yi ak seen yàq rawatina ñu ne seytaane ci ñoom bañ a tudd yàlla imam ahmad radiallahu anhu moo nettali ak tirmidi xadisu xaaris al ashari mu jëlee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa digal yaxya ibnu zakariya juróomi baat mu jëfandikoo ko mu digal ko itamit mu digal ko waa bani israil ñu jëfe ko mu tudd juróom yooyu ba yegg ci ne maa ngi leen di digal ngeen di tudd yàlla ndax misaalum tudd yàlla dafa mel ne jenn waay ju génn bi mu génnee di dem ay noonam topp ko di ko tëru mu dem ba yegg ci benn château benn bërëb bu aare bu am sécurité ñu ubbil ko mu dugg ca làq ca boppam noon ya ko doon topp ñëw ba yegg si mënuñoo dugg ca tata googu nga xam ne moom la dugg mënuñ faa dugg mu ne noonu la mel mu ne nag misaalum waa jooju génnoon te ay noonam topp ko te mu dugg ci tata googu nga xam ne noon ya mënuñ faa am accès mu ne tamit jaam bi du muccal boppam ci seytaane illaa bi zikrillaahi tudd yàlla rek mooy tax mu mucc ci seytaane tudd yàlla mooy tax mu mucc ci seytaane ni nga xamee ne waa jooju génnoon noonam yi topp ko mu dem ba dugg ci foo xam ne tata la gu dëgër noon yi mënuñ ca dara pour am accès ci moom mu ne tamit seytaane nit ki du ci mucc lu dul mu bari lu muy tudd suñ borom tabaraka wa taala looloo ko ciy muccal mu ne bokk na ci ngën ji tudd yàlla gannaaw alquranul karim bu ñu ne tudd yàlla jàng alquran daf ci bokk baat la boo xam ne dafa matale jàng alquran ak bépp tur woo mën a jëfandikoo laa ilaha illallah astaghfirullah hasbunallah wa ni'mal wakil la hawla wala quwwata illa billah subhanallah yooyu yëpp day dugg ci zikrullah tudd yàlla waaye bokk na ci yooyu bi ci gën ci musala ci seytaane xadis bii nga xam ne abi hurayra radiallahu anhu moo ko nettali ne yenent bi nee na képp ku wax laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir téeméeri yoon ci bis bu nekk nee na mel nga ne ku goreel fukki jaam ñu bindal la téeméeri tuyaaba faral la téeméeri bàkkaar te dana nekk ñeel la xirdan min asheytaan dana la musal ci seytaane ca bis boobu xataa yumsiya boo xëyee wax ko da nga mucc ci seytaane ba ngoon jot te kenn du def lu gën li nga def lu dul ku def lu mel ne la nga def wala lu ko ëpp kon ñu man baat yooyu di ko baril dana musale ci seytaane muy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli cheyin qadir téeméeri yoon 100 fois ku ko man subaa ngoon di ko def nga def ko laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli cheyin qadir 100 fois téeméeri yoon waaw sunu yaay Ajaa Ndey Si yooyu ñu boole ko ci kaye bi waaw ndeysaan moom mooy borom kaye bi yàlla na ko yàlla dëgëral te fay ko yiw mama Ndey Si bigam ak fooyam lay yor rek lu mu dégg mu am njëriñ rek mu bind ci aka am solo waaw di dégluy bind moo gën di déglu noonu rek ndax maa kutiba xarra wa maa xufida farra luñ binday sax mais luñ mokkal noonu rek dafay effacé wu bu yàggee kon loolu ñu jël ko di ko baril yeneen bi nee na dana muccale ci seytaane sallallahu alayhi wa sallam kon sàgganee laab sàgganee tudd yàlla yoon la bu seytaane di jaar ngir dugg nit Moustapha Kane Dior ne ko wala nga nelaw ak janaaba te jàppoo loolu it yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam Naafi mi ngi nettali jëlee ci Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne Umar ibnul Xataab dafa laaj yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko
ndax kenn ci ñun dana tëdd fekk mi ngi yor janaba yenent bi ne ko waaw su jàppee mën naa tëdd fekk mi ngi yor janaba sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bëggaan nelaw fekk mi ngi yor janaba day raxas kanamam jàpp comme ni ñuy jàppee booy julli moo tax bu borom kër àndeek soxnaam ba noppi bu mënta ñàkk ñu tëdd noonu te sanguwuñu nañu raxas seen kanam te jàpp tëddaale ak njàpp su dee ne mënuñoo sangu lu dul ne yeewu nañu tëddaale ak njàpp waaye tëdd te nga yor janaba te jàppoo seytaane day am accès ci yow jinne yi dañuy am accès ci yow ndax néeg ba malaaka yërmande ya fa war a nekk pour aar la duñ dugg ca néeg ba malaaka yërmande ya fa war a nekk pour aar la ba seytaane du fa am accès duñ dugg ca néeg ba su boobaa jinne ya ñoom ngay fanaanool moo tax Moustapha Kane Diour ne ko bokk na ci ñi jinne yi am accès ci ñoom ñuy tëddaaleeg janaba te jàppuñu waaw mu ne ko ànd ak loolu yëpp nag Moustapha Kane Diour ay wax ne ko ànd ak yooyu yëpp yeneen bi wax na ci tëddaaleeg njàpp xadis yu bari benn ñu tuddal la ko ci rek képp ku fanaan ak njàpp yaa ngi nekk ci garanti malaaka yi di la garder ba keroog ngay yeewu nee na heure boo yeewoo malaaka yi ñu ngi naan yow suñ borom yàlla nga jéggal sa jaam bi ndax dafa fanaan ak laab Ibnu Hibbaan moo ko wax xadis yu bari rot na ci wàllu googu di wax ci njëriñ yi nekk ci tëddaaleeg laab li la malaaka yi ñaanal ak yooyu yëpp mi ngi ci mu ne ko ànd ak loolu yëpp nag jinne fi muy jaar noonu yëpp nit pour dugg ko ci wéet ak ci yu mel noonu dafay dengi jinne dafa tàppet amul fit nit a ëpp fit jinne moo tax pour mu feeñu nit sax pour jommal koog yooyu daf koy waajaat ko nee na ba mën naa dellontoo lu mat junni yoon moom jinne pour mu feeñu nit wala mu jéem ko jommal wala mu am accès ci moom pour dugg ko lu mat 1000 fois mën na koy hésiter ndax ma demam déet ndax ma feeñu comme déet ndax ma jommal comme déet dafay tiit amul fit nit a ko ëpp fit mu ne nag waaye nit ki léeg-léeg xaalam mooy may jinne ji fit pour mu mën a am accès ci moom mu ne rawatina bu nekkee koo xam ne ku faible ngëm yàlla la nekk tàppet nee na kooku moom ci la jinne di gën a am accès ci moom waaw mu ne ko Mouhamad Insa Daawud ne ko mais léeg-léeg nga gis koo xam ne ku jàmbaar la ku dëgër pas-pas la waaye teewul jinne dana ko feeñu mu ne ko waaw loolu nag lu néew lu muy am la waaw lu néew lu muy am la mu ne ko seytaane ñaareel ku mu ëpp lu muy feeñu tàppet bële lay doon ak yu mel noonu mu ne wala mu nekk jinne joo xam ne jinne ju baax la waaw wala mu nekk jinne joo xam ne jinne ju baax la waaw incha allah bu ñëwee foofu noonu le danañ fa tàmbalee def ci commentaire jinne ju baax léeg-léeg mu feeñu nit te day sàkku si ci moom xam-xam waaye nekkul dafa ñëw rek pour jommal koog yu mel noonu foofu dana am solo pour ñu xam li ngay dégg léeg-léeg ñuy wax sëriñ diw amoon na jinne yu ko dikkaloon amoon na taalibe jinneeg yu mel noonu waaye yu mel noonu dafay am léeg-léeg mën naa am ku gàtt xel ku mën a jéem a weddi yooyu fekk lu am la nit ñi fii ci Sénégal xam naa fi ay mag ñoo xam ne dañoo amoon ba am ay taalibe jinne yuñ doon jàngal te loolu Moustapha Kane Diour leeral na ko jinne ni muy feeñoo ku baax dem ci moom pour ut xam-xam ci moom yàlla na yàlla defal ñu dégg topp defal leen ko su ko defee kon yaatal nañ tey ci Moustapha Kane Diour yi mu wax yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñu moytandiku wéetaayeeg dox yow keseeg nangam ak nangam ci oto yeeg yëpp ñu moytu ko waaw te ñu jéem a bari bagage nag di am yu bari yu ñu xam di ko musloo rawatina waaye nekk ci oto langar-langari àll bi fu ne nga dugg fa yow kese heure bu la neex nga génn fu la neex nga dem yow rek nga wéet yenn bërëb yi ñu moytu bu baax a baax a baax waaw jinne yee ngi fépp te ay yàqkat lañ ñu bàyyi ci xel ko defee ñu déglu lii te ñëw ci naafile gi balaa ñoo yëkkati jotaay bi insha allahu taala بدماء أجداد لنا أعلام بدماء أجداد لنا أعلام رمضان يا رمضان يا رمضان
الكتاب تلاوة وقيام. tabaarakallah naafila gi tey mi ngi doon juróom benn rakkan 6 rakkan bu ne fatiha benn yoon iza jaa nasrullahi ba mu jeex fanweeri yoon ak juróom xul walaahu ahad ba mu jeex fanweeri yoon ak juróom juróom benn rakkan ñett sëlmal iza jaa nasrullahi xul walaahu ahad bu ci nekk fanweeri yoon ak juróom suba incha allah ci samedi ji bu nu yendoo ba ngoon jot guddik dimanche naafila gi ñaari rakkan lay doon rakkan bu ne fatiha benn yoon iza zulzilati lardu ba mu jeex fukki yoon ñaari rakkan bu ne fatiha benn yoon isa zulzilati lardu ba mu jeex fukki yoon loolu mooy naafila samedi bu nu yendoo ba ngoon jot guddik dimanche ñu joxe naafila gi bu nu yendoo ba ngoon jot guddik altine naafila gi dana nekk fukki rakkan 10 rakkan bu ne fatiha benn yoon fukki rakka ak ñaar 12 rakkan fukki rakka ak ñaar rakkan bu ne fatiha benn yoon ina anzalnaahu fi laylatil qadr ñaari yoon qul wallahu ahad ñaari yoon loolu mooy naafila ak dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot guddik altine fukki rakka ak ñaar rakka bu ne fatiha benn yoon ina anzalnaahu fi laylatil qadr ak qul wallahu ahad bu ci nekk ñaari yoon incha allahu taala bu nu demee ba altine ñu yenn ba ngoon jot guddik talaata naafile gi dana doon fukki rakka bu ne fatiha benn yoon sabbih isma rabbikal a'la qul ya ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad bu ci nekk benn yoon sabbih isma rabbikal a'la qul ya ayyuhal kaafiruun qul huwallahu ahad ci rakka bu ne ci fukki rakka nekk juróomi sëlmal loolu mooy naafile yi bu ñu ko defee yàlla ñu ko yàlla nangul du nag dëkk waay waru waay koddaay yàlla yombalal nu ko fa nu gudd wa ànd ak wér gi yaram yàlla defal na ko yàlla nangul na sunuy koor ak sunuy naafila nangul na sunuy sarax jéggal na sunuy bàkkaar di leen ñaanal weekendu jàmm incha allahu taala ba altine ak jàmm ñu del siwaat suba incha allah ci samedi ji ñu ngi war a dem ba Nduxurëpël war fa waxtaane doylu incha allahu taala ci dimanche ji ñu nga ba Mbuur fa lañ amal conférence incha allah thème bi di nekk dund yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp di leen gërëm seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu Ramadan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin شهر الكتاب تلاوة